أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. mbokki daari académiyatu tasawuf ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax, di leen ndokkeel, di leen jaajëfal, di ñaan suñu boroom defal ñu jàmm ak tawfiq te defal ñu saadatu daari ni. ñi ngi nuyu kilifay daari jëpp bàyyiwuñ kenn, tàmbalee ko ci sëñ Omar Mbacke Qasim, docteur Cheikh Mouhamed Kama Thiaw ak docteur Khadim Bousso ak mboolem ñi saytu daara ji. di jaajëfal baax asaatise yi def darsu ci biir daara ji ku ci mel ne Cheikh Ibrahima Khalil ak imam Idris ak Cheikh Ahmed Bousso. ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax a baax, di nuyu ñëpp rek bàyyuñ kenn waa daara jëpp. di jaajëfal baax mbokk yi taxaw liggéey bi di ko saytu di tasaare xam-xam bi ku ci mel ne Cheikh Mouhamadou Kama Thiaw ak Cheikh Aboubacrine Niang ak Oustaz Mbay Wadd. su ko defee kon ñu ñëw ci suñu darsu tey incha allahu taala. kon suñu darsu tey dañuy wéyal darsu bi ñu ubbi woon rek tàmbale woon ko ak yéen, ndax biñ mujjoon a daje ak yéen ñi ngi doon waxtaane usulul faraidi ba waxoon nañ ne juróom-ñaar la. nee nañ woon juróom-ñaar yi ñett yi amaana mu sompo. juróom-ñaar yi ñu la waxoon mooy 2 cosaanul masala la, ak 3 ak 4 ak 8 ak 6 ak 12 ak 24. loolu lañ jàngoon. ñoo la juróom-ñaari masala yooyu nag ñett yi moom dana sompo waaye ñeent yi ci des moom du sompo. luñ jublu ci sompo mooy lan? sompo mooy masala yi ñi ko war a doon dañoo bari, waaye ñu dolliwaat masala yi masalan mu waroon a nekk juróom-benn wala ñu def ko juróom-benn waaye ñu dolli ca beneen muy juróom-ñaar. waaw maanaam mooy ñi war a doon cër yi dañoo bari lool. waaw ñu dolli cër ya. su ko defee iwal moomu nag dafa bokk ci masala yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësu koo def, Abubakrin mësu ko def, waaye ci xilaafa sidna Omar ibn al-Khattab radiallahu taala anhu la xewe woon. ba loolu amee masalan benn jigéen na ma ko laajoon ne ko moom kat jëkkëram dafa faatu ak benn mbokk mu jigéen ak yaayam. bi loolu amee nag ci la Seydina Omar radiallahu taala anhu daal di def masala iwal moomee. waaye Omar dafa laajoon, da ko waxoon ne ko masala mii day xamuñ ñett ñi kan la ci yàlla jiital ñu war koo jiital wala ko yàlla war a mujje ñu war koo mujje. mu ne ko waaye nag am naa ci xalaat, bu fekkee ne xalaat bi ma ci am jub na ñu xam ne ci yàlla suñu borom la bàyyi ko, bu fekkee ne xalaat bi ma ci am dëng na ñu xam ne ci Omar ibn al-Khattab radiallahu taala anhu la bàyyi ko. xalaat bi ma ci am mooy kenn ku nekk ñu comp ca la nga am, nga xam ne ñëpp ñoo yëg ci lor ya, maanaam kenn ku nekk ñu wàññil la. ñëpp saxaaba yëpp daat cee daje ca la Omar wax, kenn rek moo ca jooyoo ak moom mooy Abbas, Abdullah ibn Abbas radiallahu taala anhu. waaw kon ñëpp a ca maase woon ba mu des Abbas. Abbas moom dane
wàññi googu daal ci ñiñ koy dugal mooy ñi nga xam ne léeg-léeg mu dolli ci cër léeg-léeg mu doon ci taasib lu mel ne doom yi jigéen ak mbokk yi waaye ki nga xam ne nag moom cib cër dong lay war a donn nga xam ne du def taasib mukk kooku moom deesu ko def iwal lu mel ne ñaari way dencante iwal googu nag moom la ñuy bëgg a jàng ci yi muy dugg iwal ci kan ak kan lay dugg moo tax mu ne fa sudusu min sittati ashumin yura wa thulusu wa rubu min isnay asara wa thumunu in dumma ilayhi sudusu fa asluhu saadiqu fiihi alxadsu mu tàmbali ne fa sudusu min sittati yuraa def na ko gis min sittati ashumin mu bàyyi ko ci juróom benn cër waaw mu bàyyi ko ci juróom benn cër masalan bu fekkente ne masale mii ngay tër dafa war a am ku ci donn sudus il faut que masala mi danga ko war a xaaj ci juróom benn bu fekkee dafa war a am ku teggi sudus ak nisif danga ko def juróom benn bu fekkee dafa war a am ku teggi sudus ak kuy xaaru des itam masala mi danga koy xaaj juróom benn kon daal sudusu cërub masala la boo xam ne ci juróom benn lay bàyyi ko loolu nag mën naa doon muy cërub ndey waaw loo mën naa doon muy cërub baay mën naa doon muy cëri ay mbokk waaw ndax gën jaay néewi maxraj ci sudus la war a bàyyi ko ndax boo ko defee ñeent ki war borom sudus du matal boo ko defee ñett borom sudus du matal kon 6 rek nga ko war a mën a def borom sudus doogu mën a teggi ab sudusam lu mel ne masalan tey ku faatu woon bàyyi jëkkër bàyyi ñaari mbokk yu mbokkal ndey waaye mu bàyyi baaya tax waaw masalan ni ma ko waxee léegi ku faatu woon bàyyi jëkkër bàyyi ñaari mbokk yu mbokkal ndey ak baay yu mbokkal ndey waaye mu bàyyi baaya tax jëkkër moom xam nga ne bu doom amul nisif lay doon nisif di bàyyi ko ci 2 mbokki ndey ñaar lañ sudus la ñuy doon bàyyi tax moom day xaaru des léegi masala mi ci 6 rek nga ko mën a wérale ndax boo ko wéralee ci 2 yi nga xam ne mooy mën a génne nisifub jëkkër benn moo cay des kon mbokki ndey yi duñ am bàyyi tax du xam ne doon xaaru des day jeexal kon boo ko defee 6 nag jëkkër dana mën a teggi mbokk yi teggi bàyyi tax teggi ndax boo ko defee 6 jëkkër dana mën a teggi ñett muy nisifam mbokki ndey yi teggi benn muy seen sudus mu des ñaar bàyyi tax daal di koy donn moo tax mu ne fa sudus yuraa des na ko gis min sittati ashumin mu bàyyi ko ci juróom benn cër masalan bu fekkee ne dafa am koo xam ne dafa war a donn ab sudus bu ca nekkee wala ku war a donn nisif ak ku war a donn sudus wa sulusu nag wa rubuhu ak rubuhu ñoom ñaar buñ dajee minis nay xasara ci fukk ak ñaar lay bàyyi ko bu fekkente ne masala mii nga war a tër dafa war a am ku ci doon ab rubuhu ak ku war a doon ab sulus ñoom ñaar ñoo daje masala moomu noo ko mën a wérale rek 12 la war a doon masalan ku faatu woon tey bàyyi jabar waaye mu bàyyi ndey mu bàyyi ba tey bàyyi tax xam nga jabar mi moom ginnaaw doom amul rubuhu lay doon ndey doom amul sulus lay doon bàyyi tax bu day xaaru des léegi masala mi boo ko wéralee ci 4 rek muy rubu muy maxraju sawjati ndey du mën a am ndax 4 mënoo ci génne sulus masala mi boo ko wéralee ci 3 rek jabar du mën a am jabar du mën a am ndax 3 mënta génne ab rubu kon il faut que da ngay mën a boole ñaari masala yi dem ci al anzaarul arbaxa yi nga xam ne jàngoon nañ ko baabag nañ ko jàng ci kanam mooy nga comparer ñaari masala yi diggante rubu ak sulusu mooy diggante 3 ak 4 nan lañ def dañoo def tabaayun
tabaayun nag mooy ñaari lim yoo xam ne dañoo opposé bii nungu na xaaj waaye bii nunguwut xaaj mooy 3 ak 4 dañoo tabaayun nag mooy an tadribal kulli bil kulli moo def nga def 3 fois 4 wala nga def 4 fois 3 rek mu daal lay jox 12 waaw mu daal lay jox 12 su ko defee loolu mooy li nga xam ne mooy génne masala mi ndax boo defee 12 borom rubu dana mën a teggi mooy 3 borom sulus dana mën a teggi mooy 4 ki xaaru des itam dana mën a tegg mu des 5 mu jël ko waaw moo tax mu ne wa sulusu wa rubu ak rubu mis ne asara ci fukk ak ñaar lay bàyyi ko wa sumunu nag in dumma ndegam tàppeef na ilayhi ci moom a sudusu fa asluhu cosaan la as-saadiqu lay aji dëggu nga xam ne fii nekk na ca alxadasu njortu la waaw alxadasu njortu la dégg nga ko maanaam sumunu bu fekkee dafa dajeeg sudus loolu day arbaxatu ñeent lay doon yat baxu xaa boo xam dana ko topp isroona ñaar fukk yaxrifu xaa dana ko xam alxusaabu way calcul ya wala way regle ya ajmauna mboolem seen maanaam bu fekkee ci masala mi da cee war a am ku war a doon sudus ak ku war a doon sumunu wala ku war a doon sumun ak ku war a doon sulus wala ku war a doon sulusaani waaw kon il faut que masala mi ci 24 rek la mën a wére ndax ni ma la ko waxee woon léegi ba tey mooy lool rek ndax bu fekkee da nga ko wére yemale ci 8 rek ndax sumunu mi ngi bàyyi ko ci 8 nga def ko 8 borom sudus du mën a teggi borom sulus du mën a teggi borom sulusaani du mën a teggi boo ko yemalee ci sudus wala nga yemale ko ci sulus wala sulusaani borom sumun du mën a teggi kon falaa budda mooy nga xool ñaari masala yi mooy diggante sumunu ak sulus wala sumunu ak sudus wala sumunu ak sulusaani sulus ci 3 lay bàyyi ko sulusaani ci 3 lay bàyyi ko sudus ci 8 6 lay bàyyi ko sumun di bàyyi ko ci 8 kon ñaari masala yi boo leen xoolee masalan nga jëkk a xool diggante 8 ak 6 dañoo tawaafuqoo ci nisif ndax lenn lu nekk nungu na xaaj tawaafuq mooy ñaari lim yoo xam ne benn bi nungu na xaaj benn bu nekk nungu na xaaj benn ñu tawaafuqoo ci nisif wala ñu tawaafuqoo ci sulus bii nag dañoo tawaafuqoo ci nisif mooy 8 ak 6 tawaafuq nag àtte ba nga ci jàngoon mooy nga jël xaajub lenn la nga darbu ko ca moroom mi la ca des benn nga jël xaajub 6 mooy 3 nga darbu ko ci 8 mu daal lay joxe 24 3 fois 8 noonu lay demee loolu ngay wax ci bu fekkoon ne 8 ak sulus dañoo daje ndax sulus mi ngi bàyyi ko ci 3 léegi foofu moom tabaayun lay doon sulusaat yi itam mi ngi bàyyi ko ci 3 kon boobu itam ba tey tabaayun lay doon bi ñu jàngoon ci ginnaaw léegi ndax tabaayun mooy ñaari lim yoo xam ne benn bi nungu na xaaj waaye benn bi nunguwut xaaj kon tabaayun waxoon nañ la ko mooy an tadribal kulli bil kulli mooy da ngay daal di jël xaajub da ngay daal di jël 3 mooy li génne sulus wala 3 li génne sulusaani nga darbu ko ci 8 mu daal lay jox 24 rek waaw mooy lay jox 24 mu ne lii nag ñi nga xam ne dañuy jàng miraas di jàng calcul yépp xam nañ ko mu ne fa haasihi salaasatu yi la yett al usul yi ñooy cosaani maanaam bokk na ci cosaan yi mooy yi la jàngaloon léegi ca ginnaaw ne la juróom-ñaari cosaani masala mu ne ñett yi nag bokk na ci cosaani juróom-ñaar yi ma la waxoon yi nga xam ne in kasurat bu baree furuuha ay bàngaasam taulu dana sompoo juróom-ñaar yi nga ñett bokk na ci ñett yi nga xam ne ñi ko war a doon buñ baree il faut que ñu somp ko su ko defee nag foofu la borom téere bi tàmbalee nag di la wax somp yi ni muy demee 6 la lay njëkk a wax 6 moom dana sompoo ba 10 12 dana sompoo ba 15 ba 17 laa bëgg wax dana sompoo ba 17 24 moom benn yoon rek lay sompoo daal di àgg 27 leen lu nekk dana la wax buy sompoo ak la koy waral waaw leen lu nekk dana la wax buy sompoo ak na muy sompoo ak lay waral sompoo ga su ko defee kon dañuy yemale suñu darsu foofu rek ndax buñ duggee ci iwal yi ak yeneen yi mën naa duñ àgg te darsu bi dana gudd moo tax ñu bëgg koo yemale foofu rek buñ dikkatee ànd ak yéen 6
naka lay sompoo ba àgg 10 12 naka lay sompoo ba àgg 17 24 naka lay sompoo ba àgg 27 lu defee kon ñu yemale foofu dars bi rek di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp te defal leen ko li ci jub mbaaxuk suñu borom tabaraka wa taala la ak ndimbalam ak tawfiqam lu ci dëng ñàkk leer suñ ñàkk xam-xam la ak suñ ñàkk fasaxa in uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu